Gumnoni amo doi, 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 agmundo monsa joy, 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 maniadi samo oo, oh yeah, baby. Yeah, Abby. Ham ngani mai sana fatiti. Come on. Yeah, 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 yeah. Ham ngani mai sana fatiti. Apri yung gunyawan. Tay ñu ngi def ben son ak ko xamné kenn duko présenter ci musique Sénégal muy Titi mu nekk ko xamné pour dire vrai dama ko bëggoon trop depuis bi may nekk xalé voilà ay son ba tay ma kay déglu sama ko tellement xama voilà dama ko kiffé dal motax tay contane na trop sama xol mo fess motax awma sama xol mo neex motax awma sax yeen moy mais di len wax inshallah rabbi featuring bi mo don featuring da la ne xal len ko bu baakha baax comme ni ko gisse rek el jazz damay rafetlo vraiment collaboration bi sama digenté ak mom parce que tout d'abord ñu nit dañ don tok diko deglu di enjoy à travers la télé du deug kon su yalla defé muy def lu melni sentir ci sama voix gis ni aussi liggéey ci ak man loolu la bëgg man tam ma bayyi lepp luma jappoon ñew doolel ko ci man tam rafetlu ko bëgg na li wa le 26 mo na ma gaay xaar du doy rek ye dama koy japp dama ñew tew dama ñew tew wo fan ci Titi yeup aduna bi lay wo ñu ñew ndax nak Titi ak El Jazz doyol sax grand théâtre du deug ak it nak lu bess li suñ ko joxe melomané ak fansi ñepp ci contane ñepp ci sawar ndax xamna nit ñi dinañ ko bëgg Titi ak El Jazz lolu dëkk bi day doom waaw nañ xaar en surprise bari na trop bëss bu mak la quoi surprise bari na trop de toute façon wa prince ar ñepp nañ fa nek ak ñeneen ak ñeneen Okay, baby. Yeah. Baby. Bo xolé dëkk bi stable. Da bo xolé sama signature ak prince da fa tombé ci lolu quoi. Mais dañuy ñaan Yalla dëkk bi ñëpp mu lepp nekkat ci jamm. Nga xam ñoom yéene buñu am ci man ñu motori ko quoi xam. Voilà parce que batay ma ngi ci artiste bu mak ci label bu mak donc nañ xaray affaire yu mak inshallah donc motax sax jëluñu espace bu gëna mak grand théâtre juste dañ ko tambalon suñu fans ñu jël grand théâtre buñ ci gënné gëna espace yu gëna mak ci Sénégal lañu jël quoi inshallah non ça adna nit ku nek ak la yalla may te lo bagn ñombor nangul ko nopi dafa guddu El Jazz dafa am lu ko yalla may ya ngeen comprendre lol nak xana nit bagn ko wax rek mais kepp koy sama natango rappeur bu dem mbolo non gisuma ko mako mako fi upp quoi ya ngeen comprendre parce que ku nek ak fo mu ne nek ci jow peut-être yomuna trop mais scène ku dul artiste do ko mën te bon so ñewé sama bëss da ngay gis spectacle da ngay xamné ki day répéter ya ngi comprendre mo ra say sama wote nit ñi dañuy daw xam nga te comme nima la wax rek civil bi du ay grand théâtre ay estade et cetera civil bi outside la yalla dogal na ku ñew suñu concert c'est à dire ben yoon benen yoon di nga ñew te di nga indal inshallah jour bobu sax jour bobu concert bobu waju ñu ko ci 3 jours lañ ko wacc mi mëni grand théâtre bi ci 1 mois lañ ko wacc ya ngi comprendre mais tay war nga fekke yeneen yi comme luma lay wax rek manam def li ngay bëgg li ngay def comme ni mo lay ci joy yomuna
ma am respecté limay def son fekke ci ko sen suma ñu suma ne ciëp do né ana rapport bi suma ne ciëp ba genn say wala spectacle bu doy war lo xamné bu retul Sénégal Sénégal da ngay ñëw ko taxaw sen playback def lu neex après do wacc nit ñi gëmënt mais man sama conseil bo fu ñëw da ngay faté say problème ye da ngay nan ki kañé tiga conseil yi mu mësa def yëpp bi la gëna fonk conseil yi mu mësa def yëpp bi la gëna fonk conseil bi non conseil bi ku ñëw ci conseil bi bay sa wa kër nga dem fekk le numéro di ngi len yé né fuma juggé neexna billahi wallahi tabit ya ma gëna xam paré le 29 mai du yomb el jazz nga ci bir vraiment sénégalais diaspora bi xam nga ñepp nga ci bir ñi wo fan si di wo ñepp nañu ñëw seen guddila ñëw doole titiyé ñëw doole el jazz lo daf ñi neex bien sûr té normalement dañu wara dem paré le 29 décembre est-ce que nekul biñu jigé grand théâtre djël vol dem direct inshallah sama dernière mom moy contane na trop gis na wa prince art ni ma taxaw di len wax inshallah rabbi do len rouss wala di bégué équipe bi yépp di len wax bang bang bo medina bi da yaw